am na benn taalibe Baay dafa màndi ci sàngara si la ñu dee jaay ba gisatut bi mu wàccee gaaraas ñor a jayyi ne yaa Baay Ñas benn waaye ne ko xamoon naa ne loolu ngay wax sëriñ boobu saay yëpp mooy seen sëriñ li rek man xamoon naa ne loolu ngay wax mu geesu ko ne ko yow yaa wax loolu mu ne ko boo ko delloo wax ma effacé la mu ne ko yow foo may effacé mu ne ko fañ la bind mu ne ko boo ko mënee effacé ma mu ne ko effacé naa la waa ji di jéggi tali bi rek remarque bi dox ci kawam xibaar bi njëkk nag bala góor gi xàgg Mérina xibaar bi njëkk ko ca Baay dégg ko ne diw day def na nangam ak nangam Baay fees del bi góor gi ñëwee nuyu Baay ci néegam salaamaaleykum Baay bañ koy fay salaamaaleykum Baay walbati xool ko ne ko xanaa kii du diw mu ne ko kay mu ne ko bi la yàllaay jox martaba jox la ko pour ngay lor jaamu yàlla yi mu ne ko la ma waaje wax ba ma effacé ko boo ma ko waxee rek ma effacé la Baay daal di jóg tata ko jox la ne ko yow yaa yomba mer man dama lay foye rek te gis nga booba bu ko waxoon rek mu effacé ko dara la ci mënu loolu mooy taalibe bu jubee sëriñam du ko ñeme bon njub rek mooy tax nga jëriñu taalibe yi nañ jub maay rafal mu ne sëriñ du wut moromam taalibe Baay boo dégloo kasetu Baay bi ñuy wax siyaaratu sukkuri Baay ci ay ñaan na yenn yàlla musal ñu ci kiidaayal jege kiidaay la yenn yàlla musal ñu ci kawar gii nga xam ne moo gën a jege bët mënu koy gis jege gee tax mënu koy gis waaye nag mën naa gis gu kële mën naa gis suma gos kële waaye nag sa gii moom mënoo koy gis fa la jege bon yenn yàlla musal ñu ci kiidaayal jege loolu la Baay wax mu ne wëlli yàlla doom ja du ca jëriñu jabar ja du ca jëriñu xarit ba du ca jëriñu morom ma du ci jëriñu mbokk ma di yooyu yëpp dañuy wax ne suma nangam la mu ne taalibe yaa ngay jëriñu yow nga toog fi nga toog moo tax wëlli yàlla bu dee taalibe yi ñoo koy doon Cheikh Tidiane bi mu waxee ne Alioune Arasim mooy suma xalifa yàlla def Alioune Arasim njëkk koy dee loolu liñ ci ree Cheikh kenn xamu nu même nga am xalifa mu njëkk lay dee ñuy cox-coxi da ko ree rek waaye yëf yi nexut foofu li ma bëgg a wax daal mooy Baay wax na ne taalibeem bi gën a feebal bi gën a ñàkk fayda bi nga xam ne mooy koy gi moo tolloog Alioune Arasim mu Cheikh Tidiane ma bon ku la wàll jàngoro moo la ko ëppale lii ñu yore nii de caxaw yi ñi doon ñëw fii de daanoo yëpp yooyu yëpp ci Baay la newoon te Baay nga ko xamee di jàngale darsi di def lépp di dem ca waar wa sax di jonkoon di bay te mu ngi ko xamee kenn xamut ci dara waaw yow nag liñ la ci mosol nii ngay fépp boo jotoon lépp foo jëm lii mooy yëf yi bon lekk leen ci meññeet bi ci tool bi te dollu koy léem borom tool baa ngi janloog yéen moo de barxam nañ ci lekk te dolli koy léem nañ koy jëfandikoo nañ ci waxtaan nañ ciy dund nañ ciy def lépp waaye nag nañ ko mbóotal mbóot la nañ ko mbóotal boo ko xasee génnee rek gis nga mbóot rab yi ñuy wax mbóot ba mu génnee tuddatul mbóot gunóor la rey rek a cee des sirru waaw baal foofu rek dama bañ a dugg foofu rek mu yàgg bàyyil foofu rek damay bàyyi rek jox sëriñ bi mu ñaanal ñu yàlla waaye daal ak lu mën a xew sëriñ bi li nga bëggoon man xam naa ko li la tax a ñëw mooy suma xol bi sedd suma xol bi sedd na te da nga yëg ne suma xol bi sedd na incha allah da nga yëg ne suma xol bi sedd na ñaari yii Maam Ibra Faal ko moom
fan wu gudd ak doom maa yore poste boobu moo ko moom fan wu gudd ak doom moo ko moom lim ci man kenn manut ko bu fekkoon du moom benn doom du judd soxna Yata Baay dafa dem tukki ba mu demee tukki benn taalibeem bu bëri xalal ñu ne ci kanu mu ne ko day dama bëri xalal te awma doom te maa ngi ak jabar te yow rek gannaaw yàlla yow laa tànn ci doomi bàyyi ngay suma sëriñ yow rek laa ci yaakaar soxna si def ci mu të ko mu sant mbooleem doomi bàyyi yépp ñu def ca mu të Yata Baay dégg ne maayu rafal mu nga Lagos mu ne waa ji taalal sa oto bi ñu dem Lagos suma bàyyang fa suñ demee boo ko tawatalee mbiram doom danga xam doom mu taal oto bi ànd ak jabar ji ak Yata Baay ñu dem bi ñu agsee ba toog maayu rafal a ngi toog ci benn piliyaan ba Yata Baay agsee rek mu jóg na ko kaay toog fii yaa de bàyyi mu ne ko duma ci toog mu ne ko lu tax yow yaa de bàyyi di mu ne ko duma ci toog yow masul la may fekk ci piliyaanab suma baay ba ma toog ca te yàgg suma baay yéen a daan ànd di def lépp comme du ma toog ci piliyaanab suma baay du ma toog ci sa bos ñu indil Yata beneen mu toog mu ne ko xamuñ toogaay kii taalibe la boo xam ne jëriñ na mbooleem doomi bàyyi bëri na xalal lool waaye xamut doom mu bëgg nag doom ma ne ko suma baay dégg naa mu nga Lagos nañ daw dem foofa léegi nag suma baay a ngi nii li nga bëgg wax ko boo ko waxee da nga xam doom mu ne xawsa bi ne ko dama bëgg buy benn doom ba góor it ma xam ko ndax su ma dee suma alal ji am ku ko doon buteelu Coca-Cola biñ tàjjaloon maa Ibra Fall mu koy naan mu jël ko jox ko ne ko naanal may sa jabar mu góor ñaari góor may jabar ji mu jekkali ñu ne baax na ba mu ne leen man ngeen de xewee ko weer woowa ca la ndaw si jël xam doom ja de góor mu tuddee ko bàyyi gannaaw bu ngénte la passé mu yónnee Yata avion fii la ko yónnee ñëpp dem waa Mérina Sabax sax dañoo dem bañ demee ca xew la ba ñib si hàddiyee ja Baay Faal lii bi la ko jox mu indil ko maa Ibra Faal mu ne ko nag soo demee waxal ma sama baay ne ko lam defoon ca butéelu limonade ba laa bëgg Baay Faal ñëw wax ko baayam mu ree ne ko boo demee ne ko moom dafa jege manu koy xam loolu dafa jege waxuma woon dara dama noon bàyyi kii jox ko doom rek bàyyi jox ko doom moom nag dafa jege moo tax bàyyi ne yann yàlla musal ñu ci kii daayal jege kii daay la de gis nga li ma sañ a wax ak li ma sañ a def ci faydu bii kii de doomi sëñ ma kii ñemewu ko xelam daju ko bu ko mënee rus na ko ñemewut ko sax moom bu koy def péeb yàlla bi duma ko man nag lu ma neex def dañ ma tinki lu ma bëgg mu xam lu ma bëgg mu xam du xam barke Maay Ibra Faal su ma neexoon bët du set am benn werante du set waaw waaye nag nii rekk la bon nañ leen góorlu daaw jéeg sëriñ bi wax na ne lañ tàmbali lii daaw ñu teg ko ci yooyu yëpp fekkeewut ko ren mu fekkee ko bon li ma leen ciy jox tey muy dars da ngeen ci xamee ne yàlla wax na waaw parce que ñii duñ dox ya fi caaxaan kenn xoowut ko ci ñun bu dikkee rek péeb yàlla bee ko hebal na ko jógal dem te beneen yoon it séentul ñeneen gannaaw moom nag dootul tardé fii mu ngi ci réew mi te wét dana dikk kenn indiwut ko fi te soxla bu mu fi indi dana faju lii man maa la ko soxla bu mu fi indi dana faju waaw bon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla yenn yàlla may la fan ak wér yenn yàlla may la fan ak wér yenn yàlla may la fan ak wér njaboot goo xam ne la nga ca bëgg lépp yàlla dana ko ca def te nga fekkee ko ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee ci barke yonenti barke Cheikh Tidiane barke baay ak baayam maa ngi doon laaj te sëñ Màkki yi léegi maa ngi koy laaj baayam ne ko keroog gàmmu at gi dama ko gis bi muy dem ca kër ga
yaramam jagat yi nu mu def mu ne ma alhamdulilah waaye yenn gën a wét yenn gën a wér yenn fi gën a yàgg te lépp lu ko yàlla may yenn nañ ko bokk ak moom barke yonenti barke Cheikhu Tidiane barke Baye ak Bayam barke Mahi Rafal barke mboolem jaam boo xam gërëma leen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim